abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew. ay ci kon nag Abdoulaye Bopp lañ ci àndal Abdoulaye mel dañ koy tàmbalee ak Walfadjri quotidien. maa ngoog Walfadjri quotidien lam ñu dégtal njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye ak gouvernement bi lëlu nañu séminaire la ñu amal ngir xool naka la ñu fas yéene sooboo ci liggéey bi Bassirou Diomaye Faye nag mel ni ku yàkkamte lool ndax bëgg naa jublu ci soxlay askan wi saafara jafe-jafe Sénégal bokk na ci soññ na ñaax na gouvernement bi ngir ñu teel a farlu ci liggéey bi lépp luy dossier ñu mun ko càmbar ca na mu gën a gaawee yéen a kii di Walf Quotidien mbir yi bëgg na mu gaaw lool waaye nag du yombee noonu bu ñu sukkandikoo ci Walf Quotidien. ñu ñëw ci réew mi quotidien. réew mi quotidien mu ngi ñuy dégtal corniche ouest bu Ndakaaru daanaka bépp liggéey ak chantier ga fa ne woon président Bassirou Diomaye Faye jot naa jël dogal dakkal ko ci saa si nañu taxal lépp xoolaat dossier corniche bi bu ñu sukkandikoo ci Pierre Atepa Goudiaby moo joxe googule xibaar leneen fës yi tamit ci réew mi quotidien bokk na ci maître Massokhna Kane xam le ne lu aju ci njëgu dund gi nguur gi de ci war a jublu fexe ba itamit saafara jafe-jafe wàllu transport accident yi bari nañu bakkan yaa ngi rot te loole nguur gi war na cee jublu ngir xool naka lay ñoŋale transport bi. le quotidien yéen kaay. le quotidien mu ngi ñuy dégtal tabaxum littoral yi bokk na ci corniche bu Ndakaaru Atepa moom jot na cee indi leeral rafetlu dogal bi ci président Bassirou Diomaye Faye jël ci li nga xamante ne mooy bépp tabax gañ fa jot a samp bëgg nañu xool la ko samp ak ñamu ak namu sampo loole dossier buñ ko defee rek corniche googee mun naa delluwaat ci askan wi ñu mun cee gis seen bopp. yéen a bi di le quotidien moo ñu ko yëggee Dakar bu Medina Gounass doon na sele bi yoonu jullit ñi ay ñaan lañ fa amal waaye nag ci tàngoor gu métte métti waa Dakar jot nañoo rafetlu dogal ak taxawaayu nguur gi ci googu lépp ndajeb diine. critique yéene kaay. critique mu ngi ñuy dégtal ana naka la fas yéene yore réew mi ci doxalin gu mucc ayib loolee bokk na ci la ñuy waxtaanee ci seen séminaire moom njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye daanaka dënk na ñaar ba ñett ay ministre am gouvernement bi xamal na leen ne daal nañu jublu ci ñoŋal doxalin gi waaye nag wàcce seen bopp jege askan wi compétence maanaam mënin bëgg na ko séntu ci ñoom ñu fexe ba lañ leen dënk ak lañ leen fal ñu matal ko ci fànn yu bëree bëri mu ngi ci yéene kaay bi di critique. source a Mouhamadou Biteye génnagul ci googu lépp séminaire bokk na ci li nga xamante ne mooy rupture gam woote Bassirou Diomaye Faye président bi xam ne rupture nag nañ ko tàmbale ci suñu doxalinu liggéey wax na ko bokk na ci tamit dellu soit na wax ne ci jamono ji sas wi rëy na te nguur gi da ca war a jublu ci liggéey ca na mu gën a gaawee liggéey googee anam yañ ko war a defee Ousmane Sonko wax na ci premier ministre xam ne amul benn école gu ñuy jàngale ministre bokk na ci ministre yi nag li leen war daañ ko ca def ci liggéey bi nga xamante ne moom la sénégalais yi di séntu ci ñoom. las yéene kaay. las ne bu ñu yaboo fagaru xam ne mun nañoo séntu ab plainte gu tegu ci ndoddu njiitu réew ma woon di Macky Sall yéene kaay bi ne kenn ci ay avocat Ousmane Sonko ma ngay nas ay pexeem ngir mun a clamer fu mbaxana doone benn njiitu réew ma woon Macky Sall ndax dafa war askan wi doxalinam moo jaarul ci yoon maître Ciré Clédor Ly ne surtout weer yu mujj ci nguuram nam ca doxale moo jaaduwul professeur Ndiak Fall di pénaliste jàpp ne topp njiitu réew mi mun naa doon lu jafe lool dossier gi ni mel mun naa tagatembe mu ngi ci yéene kaay bi di réew mi di las l'info Mouhamadou Biteye mu ngi ñu dégtal lu aju ci société civile bu Sénégal sàkku nañ ci Bassirou Diomaye Faye mu baral liggéey bi waaye nag sàkku nañu mu jëfee la ñu jotoon a waxtaane ngir xool naka la ñuy saytoo Sénégal ci anam yi génn bokk na ci assise nationale ya woon bëgg nañu ñu amal assise jëm ci wàllub yoon waaye itamit xoolaat nañu soppee Sénat mu tënku ci seeni waaye nag xeex corruption guerre ñu ngi koy xaar ci nguur gi fi ne fraude fiscale bi ñu ngi ko ciy xaar ak yeneen ak yeneen yéene kaay bi moo ñu ko yëggee ci xëtam bu njëkk moom l'info. 24 heures yéene kaay 24 heures mu ngi ñuy dégtal publication mu ñeel rapport yi fi jotoon a jaar ci OFNAC Birame Seck bu Forum Civil jàpp ne war ñoo yem rek ci OFNAC Cour des comptes ak IGE nañu teg seen rapport ci penc mi ci table ji ñu mun koo xool ñëpp xamandoo ko xam ñi jalgati ak ñi luubal alalu réew mi ñanoose alalu réew mi ñu xam leen ci yooyu les rapports IGE ak Cour des comptes. les échos yéene kaay les échos mu ngi ñuy dégtal Barthélémy Dias maire bu Ndakaaru mu ngi sàkku diisoo waxtaan ak président Bassirou Diomaye Faye dina bind lettre d'audience goo xamante ne dina ko yónnee ngir njiitu réew mi mun ko dalal ñu mun a waxtaanee ay projet mairie bu Ndakaaru ville de Dakar audience ga mu amaloon ak njiitu réew mi Macky Sall audience googee nag la bëgg a amal ak njiitu réew mi fi tey di Bassirou Diomaye Faye.
yi. Turbine yéene kaay Turbine mu ngi ñu dégtal lu aju ci mbootaayu xeet yi Nations Unies ndax Sénégal dafa ne ci danger am déet ndax bu ñu demee tey ba ONU yebal ab hémisphère spécial fii ci Ndakaaru lam ca jublu lu mu ndax saay bu ONU taxawee nii yebal kenn ci ay ñooñam ci yenn ci réew yi day fekk réew moomu la ne ci crise yéen kaa bi di Turbine bëgg a xam ana crise bi fi ne ba tax ONU di bàyyi xel réewum Sénégal. suñu lamb Mouhamadou bi tey arène bi xumboon na lool démb ci clave bi bokk na ci caatu yaraax fësal na boppam Doudou Sané moom dóor kawo Garga 2 ba mu daanu beneen kawo goo xamante ne jot nañ ko nemmeeku ci arène bi démb Alioune Seye 2 moo daan Coens de ko dóor mu daanu beneen lamb ci googule arène nationale Jacob Baldé daan na Albouri jël gu set wecc yéen kaa bi di suñu lamb di ñu xamal ne kalaf bi démb mënin feeña bëre feeña ci arène nationale. dóor mu daanu moom doole la wala laapataake la. ñaar yi ndax doole mooy dóor. lappataake yi tamit day dooleel dóor. mu mel ni yéenekaay yu ci bëri nag ñi ngi wax ay dogal yoo xam ne moom président Bassirou Diomaye Faye jël na ko dogal yi bëri lool ba tax na ñu ngi diisoo xool naka la ñuy mattale yooyu le dogal jombul ci seen séminaire bi nguur gi dina mun a jublu ci saa si ci daar ci liggéey bi ndax def leen a dënk ay ndenkaane ñaar ba ñett ba ñeenti ndenkaane ñu mun a farlu ci liggéeyal askan wi. li leer ba leer moom mooy jamono ji moom réewum Sénégal oto bu nekk point mort la. waaw ñu nekk ci mécaniciens yi nekk ci di xool. ñuy def entretien yi laata muy départ. kon rof premier jot na de ndax fi mu noonu moom lépp nee na tekk. waaw mu toll ni daal xam naa ne. nee na tekk de. tekkaaral gi nag baaxut. ndax bëgg nañu cin li tegu. ba ñu xool la ñuy sóor mu doon gëneel ci njaboot gi doon gëneel ci réew mi. nañu am yaakaar rek ci ñaari mécaniciens yi ko seq oto bi muy président Bassirou Diomaye Faye ak ki nga xam ne mooy jëruñ ju njëkk ji di Ousmane Sonko. oto bi départ na huile bi gaaw essence yi gaaw waaye ngeen jox oto bi mu départ parce que gars yi yàkkamti nañu oto bi départ incha allah. ana lan ngeen doon wuti ca Makka muy jàllaaba muy cuuraay muy bépp accessoire buy jógee Makka ana lu ngeen di wuti Makka lépp loo xam ne da ngeen koy jëli ji ba Dubaay lépp loo xam ne da ngeen koy jëli ji maanaam foofu nga xam ni moom moo di ca Makkatul Mukarram am na fii nga xam ni moom moo di ci Saloum Jidda nekk fii ca 48 rue Fleuris angle Paul Hall muy li nga xam ni moom moo di ijab yi nga xam ni kat moom la jigéen ñi di muuroo muy li nga xam ni moom moo di cuuraay muy zamzam muy lépp loo xam ne da di abbaaya wala sijaada lépp li nga xam ni moom ngeen ca bëgg ñëw leen fii nga xam ni moom moo di 48 rue Fleuris angle Paul Hall da ngeen bëgg li nga xam ni kat moom moo di oud wala ambre VIP muy parfum yu amaanaa yooyu di bàyyeekoo Makkatul Mukarram wala foofu nga xam ni moom moo di kat ca Dubaay jalaaba yaa ngoog kurus yaa ngi fi mbaxane yaa nga fa parfum oud yaa nga fa sijaada yu baax yaa nga fa kaamin yaa nga fa lépp looy soxla te muy jugee Makka te muy jugee Dubaay ñëwal fii nga xam ni moom moo di Saloum Jidda 48 rue Fleuris angle Paul Hall marché Sandaga Dakar bazin yu baax sax am nañ ko bazin yu baax a baax ca Saloum Jidda rawatina nag lem yoo xam ne ña nga jugee Makka yii miel jëlal gaaw 77 356 32 32 77 356 32 32 wala 77 562 24 24